Mohamed Ndiaye jërë ngeen jëf coowal ndengleer laa ngi ne say ci yéene kay ba mel ne garagadoo ci leer Soleil national moom la xëy ci xëtamu njëkk wax ñu ne ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo jóg solo dàllam dem fa ci turu état bu Sénégal waxtaan ak waa ndengleer wëlbatiku it waxtaan ak l'homme des affaires bii di Babacar Ngom ba léegi ak déggoo am na ci ñaari wàll yi béykati ndengleer yi lañ doon leen laaj mu di seen tool yi ñu jox leen ko ngir ñu nawet ji dinañu ko jotaat tey ji ci talaata ji yooyu le tool yéene kay bi xamal ñu ne bu nawet bi jeexee ca la ñuy fas yéene wut saafara su wér ci coowal suuf loolee am ca ndengleer waaye ci jamono ji état bi moom nee na waa Sidima nañu dakkal liggéey ñu fa doon def ci jëlaat tool yi delloo ko béykat yi ñu am fu ñu nawete Vox Populi nañu loolooy li am Macky Sall moo àddu ci yëf yi jël suuf si waral coow li jox ko waa Ndengleer ngir ñu mën faa dem bay du aju ci loolee xamal na ne daal bu nawet bi jeexee ci lañu ci mën a wut saafara maanaam pexem daayi man L'Observateur bindal ñu ci page 3 am ne lu aju ci li nga xam ne moo di accord boobee accord provisoire la état bi moo dogal lu ni mel ndax jàpp na ne bu ñu fi nekkee di taaweeka law la wala ak ci jëme fu kenn xawul nawet bi moom du xaar anki dina kay feelu ko wax ñu ne l'homme des affaires bii di Pape Babacar Ngom Sidima teggee gum na tànkam ci suuf si nga xamante ne ji moo waral coow li ca Ndengleer dellu na ca gannaaw tuuti ba ñu delloo ko béykat yi La Tribune mel na ku naan ñu jaruta xaatigooñ léegi ndax donte Babacar Ngom dellu na gannaaw ci yëf yi dutee dafay xaar nawet bi jeex mu laajaat suufam journal L'Info nañu lu aju ci moomi li mbir ci communiqué boo xam ne jote nañu ko ci ministère de l'intérieur ci la ñu xam le ne président de la république Macky Sall moo santaane ñu delloowaat béykat yi Ndengleer yi seen tool yooyu ngir ñu mën a am fu ñu nawete santit waa Sidima bépp liggéey boo xam ne ñoo ko fa doon def nañu ko dakkal ba nawet bi jàll ñu jàll ci lii quotidien fekk fa ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye mu toog këram di ministère de l'intérieur la ñu yéene kaay bi ne am na jëf yu njukk njur yoo xam ne nemmeeku nañu fa mu di loo xam ne def nañ ko te tegewul ci yoon ne ci rapport 2017 bu inspection générale d'état bi ci la ñu gis ay rëq-rëq yoo xam ne am na ci anam yu yore caisse d'avance bu état bi foofee Les Échos nañu ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr moom it ARMP autorité de régulation des marchés publics tëye na loxoom ci benn marché boo xam ne dañu caa gis lu dalul seenum xel marché la bu jëmoon ci ay kit production énergie solaire ak ay équipement d'intervention marché bu tolloon ci ñeenti téeméeri millions ñu jël marché ba jox ko société bu ñu naan Pico Méga te Pico Méga ci njaayum ordinateur ak meuble ca la ñu ko xamee woon moo waral bi waa RMP yëgee loolee bàyyiwuñ ko mu sori dañoo annulé marché ba marché di tekki ci tubaab dox justice réew mi nga xam ne doxatul daanaka nam war a doxee jamono ji enquête dina kay ci la xëy di enquête ci lan moo indi tàggatémbe gi gis na ne ay semaine a ngi ni justice su Sénégal doxinu cuux lu xet lay doxee dem sax ba yàq ci lu bari ndaje mi ñu doon amal démb ngir lijjanti ko wut cee saafara ndaje ma jurul dara ba tax syndicat gi di SYTJUST fas yéene jéggi ministre de la justice seeti meneen pexe ak feneen fu ñuy fajee seeni tawat secrétaire général bu SYTJUST di maître Aya Boun Mali Diop ni ñu ci journal bi diis ak dangiral ak bëgg a wane sa bopp gu mënoon a ñàkk moo indi blocage gi Le Quotidien nañu boole ceekit accord 2018 yooyee doxoon ci diggante gouvernement bi ak waa SYTJUST da ci am ak lees soxul gu ci am moo waral ba léegi président Macky Sall soowul ci signé décret boobee gaañi di laaj ñu bari li ñuy laaj jamono ji moo di lan moo am dëgg-dëgg ci mbirum xale bu jigéen bi ñu gis ñu di ko tuumal ak càcc ak di ko pamte ba di ko saay-saayee siiwal yi fii ci réseaux sociaux yi L'Observateur L'As ak Libération àndandoo indi ci ay tontu yëral xët mu njëkk Libération xale bu jigéen bi cadre la ci administration bu Sénégal yéenekaay bi nee nañu xel mu sutante la amee newoon na sax ci hôpital ba ñuy faje ñi amee feebaru xel ca Caaroy keroog nag dafa dugg ci boutique prêt-à-porter feebar bi daaneel ko fa ñu jàpp ne ab sàcc la ay nit jàpp ko yóbbu ko ci ginnaaw doon ko fitnaal di ko pamte ak doon ko lambaatu ñi doon def loole Libé nee nañu jàpp nañu ci ñaar am na ñeneen ñaar ñoo xam ne dañoo daw waaye ñu ngi leen di wër la si ne kay xamal ñu ne xale bu jigéen boobee ñaar fukket ak juróom-ñeent la am kees la dëkk cadre la bu génnee ca Césac bés bi ñu ko recruter mu war a liggéey fa la ko ndof gi duggee ñi ko tuumaal ak càcc doon ko fitnaal ak doon ko pamte las xamal nañu ne lu aju ci police bu jëppal jàpp nañu leen L'Observateur ne ko jàpp ñu ñëpp ñett lañu ñu jàpp ñaar ña mu des kenn ka dafa daw moom xale bu jigéen bi ministère fa mu doon liggéeyee fa la ko yëfi dale ñu dali ci Source A mi xëy dal ci bali fetal ak fital yi police bu Touba daloon keroog yéenekaay bi nee nañu xibaar yi ñu ci mujj am moo di am na ñaari adjudant ak benn lieutenant yu sûreté urbaine yoo xam ne envoyé nañ leen Touba ngir ñu wéyal enquête bi ca mbir ma it journal bi nee nañu am na keneen kak teg nañu ko ci loxo ba ma nga ca garde à vue xam naa ne da ngeen am melokaan. femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne. xamoo lu ma la bëgg a yëg. mu ne fu ma jaxaani xëy be passé xëy waay. man dama indi problème. yëpp yaa ko teg sa bopp. ay xar mu ay. Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner. Les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm.
ak Saner ak Mbondoumbe ak Saner ak Ñanko le golden boy du théâtre sénégalais kan moo gën a dof ci ñett ñi à suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7. dama laa war a ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma surtout yéen aawa yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom. jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année tabaskee benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal. yaa dégg lii. waaw. bu ma jëkkati nga ni mote. waaw loolu mooy. neel kuy. kuy. yaay sa papa dina na koy. ray poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax kii ba yeboo nga ray ko saraxa ko wala nga maye ko xool noo def ak moom. man liggéey laa xam guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñaam bëgg nga ay kebatu nag baal ay wax. yow lay kii tëbel. nga papa dugal. papa yow nelawaan bu bon nga am ni nga nelawee baaxul dara ah. tabaski ci fajar laa ko jël incha allah. naa la ko indil ba ca kër ga. waaw baax na naa la ko indil ba ca kër ga jërëjëf. jërëjëf ni ma mbokk ya. da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu. waaw dama bëggoon xar bi tëbu ko. waaw loolu kay yow kay. kay xewal la yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii xanaa dégloo ko Père Ndiaye la grand tëbukat day xar aka ay ci loolu. yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne loolu baaxul dama laa bëgg rek xam ne ne amul à distance amul danger moo tax amul danger léegi xaar ma commencé ma daal di wala sama karaw gis nga am naa karaw. fa la xar mi lu mu toll ah. tons xar bi maa ngi koy xont li nga may joxe yow maa ngi koy def mais li xar bi di def day tiire rek. xar bi day tëb rek. tëb mooy lan. xamoo luy tëb. ala gawsu Kole neel gawsu mu indi jaasi gaaw xar maa ngay dee ma ngay dee nee ko ma gawsu gaaw gawsu. la ilaha illallah. liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di réeku laan la xar mi dafa corona nga ne ma déedéet góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo nga may def ni di ma jéem a ruube lii yëpp yaa ko def waaye nag auto solution. da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb. bii dafa noir et blanc. xoolal déet c'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi. déet xoolal. nga ne ko bëy ngay tabaskee. kan ci sama yumpaañ. sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom moom ndigal lay wéyee di. baal di jël décision sama ginnaaw. per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi bi wax du bëy. boo fa waxee bëy ñu def waxu bëy laa bëgg nga teg ko xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee bëy yi fu mu xam nañ dem neel waaw. neel waaw yar réew waay. ko maa ngi ndax sama bopp rajo noppi bu jooy kilifa da jooy noppi naa. lii lan la. léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll wa. am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na. Tons yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy yeeg xar yeeg yëpp rek deewandoo loolu noo koy imaginer action bu rafet la de. per gu xar tas na këram. per bu xar tas na këram. per gu xar tas na këram. per bu xar tas na këram. xippi leen seen bët yi xool. fan lay xewee Sénégal 7.com foofu lay xewee. bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi. Diop kaay teemaa ne yow Diop kaay teemaa ne yow. du ko nelaw Diop taxawal ci buntu bi. doo ko fi nelawee la dama dem ne yow Diop. kër gi kenn doon fi. rey na papa ja. wala sax balaa paa yi di ñëw. nañu rey xar bi ba pare parce que jël. ban xar nga wax. Diop xar mi ko fi rey ma toj sa waay. Diop yow. wi ma jaamite yooyu yëpp day dudd da ngay duddee wax ji den na yet ngi yaay den nay. jaamite bàyyi nay def waay yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. waaw kay den nay. dama koo dagg de. lu tax lu lekk ma ne dañoo lekk dugg laa wax. dafa gën ñu lekk dugg. moo leen gën fuuf boo ko joxee dugg bi ma rey la. lu leer laa la wax. reyal. dégg li ma la wax rek na daal xar mi du lekk dugg. dinaa ko xanaa tey nga jox bëgg a topp doo xar mi. Modou Lo 14e victoire Modou Lo. am colla jàpp tànk bi am colla dana ko mbot daan na ma. xar mi li ko dese ci dund. fii ak 3 mois. su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee ko. balaa moo dee ñu rey ko. xanaa ñu rey la yow. xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma téemaxu mi noo ko defee. boobu nga wax ni. Kor Joor jenge. kaay Kor Joor jenge moom. léegi baax na waaw noppi leen. sunu cosaan doy na kan doy na. fi ma tër bi delloo sama wax ma des la nga dem. daa yéen ma paan bi
kan waaw xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal dañ koy bàyyi si mbedd bi waaw ñu xam ne am nañ xar kon yëpp xam ne ñun nag am nañ xar waaw tey tabaski ren moom day neex day neex jàppal ñu kama ngay capitaine nii na ma yéene bandi yow dogali ka tam ba ma def la fi kaj poli doy wax bi na de ndax xay mi waaw yow tey yaay sëyam sa yaay bay ma la bay ma sëy ko mu jël comme yaay ko ñoo ko def maa koy fay bu tooba yaay tey ngay dugg mag dugg si na monsieur ak madame sëyam bi nga taxaw ci mbir lu nga xullu rek nga wax Fallou Diop Fallou Diop mu yor kar bi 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 xam naa day xam papa yi xam nga ran sëyam bay mo xam baax rek wa bay na bay Diop da nga rew yaa ngi xaru de ñun lekk ñu xam du fi yett xam du fi yett xar bi du fi yett xar bi du lekk sa ñaaway bi nga mel ni xar mi yow dama lay rey de ma ne xar mi day lekk xar mi rek kay am droit lekk si biir kër gi boo leen bëggee loolu lekk ngeen wuti ko xar mi day lekk. Tabaski ren bi nañ dem seeti baar Sénégal